salaamaaleykum suñu mbokk internet yi suivre Galaye Talibé Bamba ci seen site boobu di Sénégal Buzz 221 tey nag ñoo ngi jàkkaarloog benn doomi Géejawaay nekk diggante lycée Limamoulaye marché Ndiarème tey ñu ànd ak moom ba fii cité Gàddaay ñu koy wax Bou Siteu ñu fas yéene seex ak moom baat ak tontu rek ci fii làmb ji demee ak tey nuñ ko dundee ak Covid bi ak moom mbër bu ndaw nan la ko dundee ci avance jël avance te xamagoo kañ ngay bëre dinañ ci yaatal Bou Siteu ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet bi. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant waa àdduna. waaw maanaam di sant waa surtout fi ñu ñëw nii muy cité Gàddaay. waaw maa ngi bëggee bu baax di bëggee waa cité Gàddaay bu baax a baax waa Njóobeen xam nga. waaw maanaam cité bi fii su ma jógee rek am ñu may dooleel fii ku ci mel ne Omar Baas fii la dëkk si ginnaaw. waaw maa ngi koy bëggee bu baax Omar Baas di ko nuyu di nuyu Aziz Ndiaye xam nga sam patron directeur Aziz Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Mourtala xam nga. waaw maanaam di nuyu waa Géejawaay Baara Gueye King Ewel xam nga di nuyu Omar Baas waaw di nuyu Alaaji Naar waaw Alaaji Naar maa ngi koy sant bu baax a baax di nuyu tamit fi ñëw nii muy Jili Mbay waaw nekk grande entreprise xam nga nekk waaw maanaam kër yu rafet yi nekk fii nii yëpp maanaam su may wax moo ko liggéey Jili Mbay di ko nuyu bu baax nuyoo wala da ngay publicité yow. non publicité wu ma. non da ngay nuyoo wala nu mu demee noonu maag yooyu waxtaan. non Jili Mbay dafa nekk koo xam ne dafa may jàppale. di nuyu galas bu baax. waaw maa lay nuyu bu baax. ok waaw ginnaaw bi nga nuyoo noonu ba pare ñu waxtaan Bou Siteu gis nañu ci jamonoy Covid bi mu songee làmb ji mu arrêté yow bokkoon nga ci mbër yi nga xamante ne da ngeen am ndam rek daanaka ay quelques combats saison bi tëj ci biir loolu bi saison bi tëjee en tant que mbër bu ndaw nga doon yaakaarat combat nan nga ko dundee biñ ne Covid bi am na arrêté nañu activité yi. waaw ni ma ko dundee rek muy comme nu ko mbër yi fayeeku million di dundee xam nga waaw maanaam metti na su may wax dama naan 10 mois si tey presque boobu ba léegi 10 mois imagine toi 10 mois mbër boo xamante ni xam nga si làmb nga yaakaar xam nga war a dimbali yaay xam nga war a dimbali baay xam nga di def sunu gàlle yi ñun mbëri xam nga kon tey buñ toogee 10 mois yoo xamante ni bëri wuñ ko waaw dafa jot maanaam ñu jóg waaw ku ci mel ni mbër yi na ñëpp mbër yëpp def vidéo te mbër yëpp a ngi def vidéo xam nga dañoo war a daje suba almadi samedi le 26 waaw ñu ngi war a daje almadi Sekassa li ma lay laaj tontoo goo ci de waaw Sekassa ma ni li ma lay laaj laa bëgg nga tontu ma ci bokk nga ci mbër yi nga xamante ne dañoo am ndam tuuti Covid bi ñëw waaw nga nekk nga bàyyi ci nekk mbër mi doon comédien dama ne nan nga ko dundee foofu laa lay wax Bou Siteu nga may wax ay lu ñëwagul ak nangam sangam. non amul comédien man du ma comédien man Baye Fall laa tarkindaa laa waaw comme niñ dundee si affaire Covid bi maanaam metti na waaw metti na trop bëriwuñ defuñu dara il faut que ñuy génn tamit di wax si maanaam li xew Sénégal xam nga waaw mooy loolu noonu la demee rek moo taxoon ñu amoon nuñ def si Covid 19 bi xam nga. affaire comédien yooyu quoi. non du affaire comédien affaire de sensibiliser la man du comédien sensibiliser la. te parce que Sénégalais bu nekk war nga balaa bu fi yàlla wàcc ni mun nañ war nañ ci yoon la ñu jóg def sensibilisation boo xam te ni mala sam waay xoolal artistes yi xoolal waykat yi ku nekk génn di def ay way taman xoolal li ma def si coronavirus bi xam nga ñëpp di ma TikTok àdduna international. kon loolu sensibilisation quoi TikTok bi noonu waxoo lu jëriñ. tax na gars yi ñëpp bàyyi xel ndax après débat nañ ci. te parce que dama ne cas importé bu la dalee faatu nga yàllaaw. xam nga loolu toj Sénégal toj international kon loolu yoon la président de la république maanaam yoon la ñu wax ak man quoi. ok kon yow daal yow fi ñu toll ni nga waxee du woon sensibilisation pour sa doolee poste la woon. parce que yaa naan président sensibiliser naa ko lu toll ak ay 1 million de vies ma koy am ay 5 millions de vies. xam nga loolu yombul. ay li nga tegle bari na de 1 ak 5. ay jaw këccëb ay ñoom duudu ñooñu ku leen xam ne ñooñu ay comédiens yu sénégalais yi respecté. ñooñu maanaam duñ génn si loo xamante ni nii xam nga. mooy loolu. mais ñooñu takk bu ñu ngemb de bay bëre pour won ne ay mbër lañu kon yow da ngaa tekki ngemb gi fekki comédien yi kon Bou Siteu comédien la. mais non du comédien man du ma comédien man Baye Fall laa déedéet ba déglu ma wax la yaa fi wax ne comédien yi duñ dem ku ci mel ni jaw këccëb nga wax ak. waaw ñooñu la maanaam ñooñu duñ génn di toppandoo kenn si loo xamante ni nii xam nga. tojul international. moo tax ma ne la ñoom duñ takk ngemb di. mais ñoo bëre. waaw takkuñu ngemb maanaam ku nekk ak sa liggéey dafa am ñoo xam ne comédien mooy seen liggéey. am ñoo xam te ne ku ci nekk ak sa liggéey man ku ma xam-xam ni lutteur laa. ndax ku bëre 8 combats am si ñaari défaite am 6 victoire. waaw kon kooku xam nga ne du comédien ban comédien nga mun a taxaw fii ne ma am na 5 victoire yu mat. mais Covid bi moo tax nga doon comédien.
non du cadre comédien cadre sensibiliser la. te parce que dafa am lu fi yàlla wàccee muy balaa bi. xam nga ñu si doon def sensibilisation te parce que dama yàgg a gis médecin yàgg a gën di wax président de la république ku nekk yàgg a gën di wax. xam nga nit ñi daanu ñu doon déglu. xam nga loolu la rek moo waral sax ma def si loolu noonu. ndax nit ñi gën a bàyyi coronavirus xam ne ku mu dal faatu nga yàllaaw. léegi da ngay dox corona nekk sa ginnaaw nga rëcc ko kon nekkatul virus buy dalaatee cas contact cas communautaire coono ji yow damaa defee nag ma am leneen loo jublu woon kon Bou Siteu mbëru comédien la. non baal loolu galaay man Baye Fall laa tegoo ma de man Baye Fall laa man du ma comédien. waaw baax na. comédien du am 6 victoire. man international laa. jamono jii ne àdduna ma xam. di nuyu Mbaye Diagne bu baax Zori Sénégal international. moom si sa gannaaw la ma gisee bëggal ma boppam Mbaye Diagne maa ngi koy nuyu bu baax. bu bàyyi talaxu bi ni la colonel Seras waxee woon laa la koy waxee Bou Siteu kon yow comédie bi doxul lamb ji metti na nga dem xaru jël Malick Ndiaye fu écrit 37 fu. non parce que kooku. Malick Ndiaye maanaam lu tax ma jël ko chaque jour ma wax ko. Bou Siteu maanaam man dama ñëw nekk xale ñëw teel a marqué sama empreinte man dama teel a génn. ci 8 combats. ci 8 combats ma marqué ci sama empreinte. 2 défaites 6 victoires. waaw 2 défaites 6 victoires. te des na leneen laa ci kanam. corona bi nii sax moo xaw a ñëw xam nga xaw a téye affaire yi nii. mais instant yii nii mala sam waay xam nga na président bi génn xam nga. wax ak mbëri. man maa ngi dégg football bi le 2 janvier la war a ubbi. mais pourquoi léegi mbëri ñoom pourquoi ñii duñ bàyyi xel mbëri. mais est-ce que nekkul dañ naan mbëri dof lañu quoi. ak comme comédie bi nga def nii est-ce que du gën a yokk ñu bañ a. non c'est que mbëri ay borom jàmm lañ. waaw maanaam mbëri affaire bi métti na trop ku nekk génn na di wax. di ko méttilu est-ce que gis nga mbër bu génn dem arène nationale di fa toj di yàq. xam nga ñun sport bi ñuy def dafa noble. xam nga ñun sport bi ñuy def dafa noble moo tax ñun mbëri doo mës a dégg mbër bu def lu ñaaw Sénégal. day métti trop ñu koy muñ rek toog dañuy muñ. te parce que dafa am ay autorités yoo xam te dañoo nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale. xam nga ku ci mel ne Aziz Ndiaye. non balaa jàppale bi di ñëw nañu waxtaan ci li nga xamante ni Bou Siteu moo ñu dajale. Covid bi jël nga ci avance te xamagoo kañ ngay bëre dèjà loolu rek dama naan ñàkk yeewu la. yow xamoo kañ lay jeex. nga jël avance boo xamante ne sa dépense su kër ak say xarit ak ñi lay jàppale buñ ci seetaanee mu ñaaw kañ nga jëloon avance bi. avance ba ma ko jëlee yàgg na avance bi ma ko jël boobu ak léegi instant def na 6 mois ba ma ko jëlee ak léegi. waaw métti na trop tamit. imagine toi avance boo xam ba ma ko lekkee ak léegi. waaw damay wax ne rek maanaam comme ñi tëgg combat man ñi tëgg combat maanaam dañ ma bëgg a sam boobu sama dernier mois ñoom nekkul ay côté avance te parce que xam naa ne combat bu amoon date dinañ yëkkati benn 1 million jox ma ko ma préparé te parce que ñoom avance bi ma joxoon presque jeex na. bu ci avance bu ñu amoon date Bou Siteu lan lay préparé wee. nañ waxante dëgg ci loolu laa bëgg ñu waxtaan ci de. loo xamul kañ lay jeex. nga jël ci loo xamante ne xamoo kañ nga koy reesal ndax war na est-ce que nit war naa def loolu. mais tamit ba may jël avance bi boobu. presque pour man corona bi benn 1 mois la pour man médecin yi mën nañ seen métier daal loolu laa yaakaaroon mais nit ñi ñoo sob di génn di duggoo di dajaloo. xam nga di def ay xew looloo tax kaay yokk xam nga nit ñi dañoo war a respecter mesure barrière. neexu ba neexu mais Sénégal dañoo war a respecter mesure barrière da nga siy gis koo xam sax day caq max 3 mois du denc gémmiñam muy mel ni pitbull xam nga ñuy mel ni pitbull. kon da ngaa jàpp ne daal dajaloo yi ñoo yokk kaaw corona ba tax làmb ji mën a tijjeeku. te parce que bu ñu respecté déglu ma la dañu respecté mesure barrière rek. bu ñu ko respecté léegi corona bi pousse fi ñu égali suñu sport. mais est-ce que làmb ni muy demee respecté ci mesure barrière ni supporters yi jaxasoo yomb na xalaat nga mu yomb. mais déglu ma la wax mais xoolal tubaab bi chaque jour nga gis nit ñi dajaloo si Sénégal fii nga gis nit ñi dajaloo si place yi di seetaan man damay yaakaar ne sax ñii lamb la ñuy seetaan ndaka ay match la ñuy seetaan. corona bi xanaa nekkul monde bi la wàcc. waaw xoolal tubaab bi ñu ngi football. imagine toi terrain bi ñaata personne ñoo fay nekk. ñoom nan lañ def bay football ñun pourquoi waruñu mën a def loolu noonu bëre. jóge nga li ma la laaj da dem ci leneen dama ne la ndax xalaatoo jaxasoo bi ci lamb supporters yi ak amateurs yi ak jaaykatu ticket yi seen jaxasoo boobu ndax xalaat nga ci ñu respecté mesure barrière nga di ma wax ay waxi footballu fee te ngay mbër. non maanaam lamb ji daal dafa war a ubbi xam nga ñu maanaam ñu dañoo war a teg si code. ñu wax ñun nan la ñuy bëree. xam nga man loolu laa bëgg. te suba fee lañ Kecaka lañ war a daje Almadi Kecaka xaw ma fa lañ war a daje. suba loolu yëpp dina leer te bu leerul wallaahi. mbëri na ñëpp toog rek seetaan ma. suba moom Kecaka bu déggul lu leer. waaye bu doo bàyyi Kecaka. Kecaka la ñu wax Kecaka nañ daje Kecaka suba. dina leer léegi bu fekkee situation bi ngeen ni
ut wala solution bi saafara jàngoro bi saafarawul nga ne ñu bàyyi la yow noo koy réglé. non ni ma koy réglé muy maanaam ñu seetaan maag. ministre kii sport. Matar Ba. moom dafa nekk nit koo xam moom dafa may déglu. da lay déglu yow. daf may déglu te suba bëgg naa ñu déglu ma. monsieur le ministre déglul Bou Siteu. waaw suba bëgg naa ñu déglu ma. lan nga koy wax nii. lu ma koy wax muy maanaam. essence sax waruguma wax te parce que suba. non di nga wax ak moom parce que yaa ne Matar Ba da lay déglu. waaw suba Sénégal Buzz fi da koy leeral. suba dañoo war a daje foofu Almadi. suba bés la tey maag yow a jàkkaarloo lan nga wax Matar Ba ci site yow ku la wax mënoo wax tey mu réglé wu balaa suba. aka ma ko mën kon waxal ak moom. aka ma ko mën. kon waxal ak moom. waaw li may wax ak moom muy maanaam Matar Ba. moom ndeysaan moom sunu papa la. te moom gis nañ nu muy doolelee lamb gis nañ nu muy suivre lamb. xam nga di suivre maanaam sport yëpp. kon moom gis na lamb ji ñaata licencié. presque ay 2000 licenciés. te moom xam na ni mbër yi dañuy ñoo yor suñu kër yi. xam nga sax weer bu dee dañuy combat yi day ñëw ñun dañoo nekk comme sama ñu mel ni man ay nit ñu populaire lañ. xam nga ñun promoteurs yi ñoo ñuy wër. Bou Siteu doo ma bàyyi yow. da may déglu indee sat nga naan populaire. xam nga ñun ay nit ñu populaire lañ ñun du yoon ñuy toog man sama gaale instant yi ku fi ba mu ñëwee ba kañ laa fa gëj a wàccee ceeb comme ni ma daan def kañ laa fa gëj a wàccee saako ci kañ laa fa gëj a wàccee diwlin Zador. Bou Siteu bu ma fontoo waaye. non dama lay wax rek man suñu waa kër diwlin Zador la ñuy jëfandikoo. waaye Siteu Bou Siteu yow mënoo may jàmm yow. waaw loolu laa la xam nga loolu dafa metti na gars yi wax ak ñun. ñu ubbi lamb ñu wax ñu nan la ñuy bëree. mbooloo bi dañuy ñëw ñëpp takk max. maanaam ñu teg ñu sukkot quoi ndax metti na trop. waaw mbëri nag kenn génnul wax xam nga metti na trop ñu koy muñ xam nga. mais teewul am na ñu nekk suñu ginnaaw ñoo xam dañ ñuy jàppale. waaw dañuy jàppale bu baax ci jàppale ba tey waxagoo ma solution supporters yi ak lamb ji ni muy demee ñëw nga ci ay affaire de ceeb ak lu ne nga dugg léegi ñëw ci Malick Ndiaye gars yi nee nañ yow da ngay jàpp ne fu nooy rek nga jël ko Bou Siteu sa 8 combats yi. nee nañu 6 victoires yi nga ci am. da ngaa xool ay nooy neex ñaar ña nga jàpp ne yaa leen mën ñoo leen defaral affaire lan moo tax nga jóge fi jàpp ne Malick Ndiaye màgget na nga jël ko lu nooy loolu noo koy dundee. non du loolu sax. lan la te parce que Malick Ndiaye dafa dugg géejawaay. dafa dugg géejawaay daan fa samay mag. waaw xam nga. daan fa samay mag maanaam daan samay mag ba pare di koy ndamoo. waaw xam nga taman géejawaay laa dëkk. waaw maanaam combat boobu dama ñëw wan géejawaay. fit bi nekk ci man ak jàmbaar bi nekk ci man ak tarkindaa bi nekk ci man. ak fulaak fayda bi nekk ci man ci bëre. ak li Sakho Dior def ci man. loolu laa bëgg a ñëw wan waa Géejawaay moo tax ma jël Malick Ndiaye 37 fu keroog maa ngi ko romb syndicat muy lekk xaal. fu muy toog noonu kafe ga. waaw na bàyyi lekk xaal. xaal muy lekk yàpp. xaal du lekk. man kuy lekk xaal du ma dande lu leer laa wax Malick Ndiaye 37 sa jaal bu rëy bu ma la jàppee naa la dóor yu métti. du ma la wax 37 fu la wax de ndax doo dem nekk 38e bi yow ni mu def say mag wax nga ko de. non déglu ma la ndox du bàyyi yoonam. ndox du bàyyi yoonam mais jamono jooju ak jamono ji bokkul. Malick Ndiaye mbëru démb la. yow mbëru lan moom jamono jooju jamonoy manga la daan ñooñu. te jamonoy manga yow imagine toi jamonoy manga ak jamonoy Balla Gaye 2. mais kon Bou Siteu yow nooy bi ñuy wax moom la duggoon kon ci Malick Ndiaye jamonoy manga kon xam Malick Ndiaye maam nga koy considéré. non ñi nga daan la wax sama mag yooyu mu daan. jamonoy manga la leen daan. mais pourquoi waru mën a zibile ji dem xooli leneen nan day daa sob rek seetaan maa moom rek. kon da ngaa jàpp ni daal yow lu nooy la fi ñu toll ni nga ne yaa koy yóbbu retraite. non déglu ma la ku dem ba jël avance Bou Siteu xam nga ni da ngaa gëm sa bopp gëm ni da ngay daan Bou Siteu moo tax nga jël sama avance. mais bisu combat bi naa ko teg lu métti laa la wax kooku tapper la du dërëm. mais bu yow xanaa lamb ji ay tapper la yow ku jël sa avance ak ku jël sa avance tapper la. déglu ma kooku dañoo def signature daje maa moom boitu Birandour daje nañ foofu noonu def signature muy mbelelale ba signature bi jeexee gis nga dama ko loxo bi laa jàpp kor ko ci kanamu Matar Ba. non dégg naa ci kanamu gars yi jënd frigo nag daw di jaay glace. bis kor ko yëngal ko mu naa ma bàyyi ma te bus baax na rek. damay ñaan yàlla ba ñu yegg lamb jooju xalaat nañ ci xeex wala bëre. non maanaam lamb ji day am lépp. combat bi maanaam dama ñëw pour teg bakkan ci biir géew man loolu laa teg combat bi ah. dama teg bakkan si biir géew maanaam bisu combat boobu day am moor sama diggante ma ak moom. ku ciy dee. ah ku génne dem ba ne combat bi day am moor ngay latte ku siy dee. Malick Ndiaye nee na say mbokk. bu dawul nañ Corbillard dina la dóor ba géejawaay di neewi. bu dawul laa la wax de barki Alxuraanu Karim bu dawul ne day dëggal bopp ne daa am fit rek. ne day jaay affaire a bandi. di jaay affaire a syndicat la dëkk. lekkatu xaal yooyu. bu ma ko jàppee dina xam ne lépp dëgg la.
di nuyu waa Afia bu baax ko ñu Afia foofu man xam nga métti yow bu adversaire boo am nuyu ña muy toogal yow moom tapet gi ñuy wax nag ci yow man maa nekk ni mbër boo xam te ne man képp man combat yi ma am yëpp fu may bëre man damaa am ku ci nekk koñ bu mbër dëkk am naa fa fans koñ bu mbër dëkk am naa fa fans sama adversaire yeeg ñu nekk sama adversaire fépp laa am fans te parce que sénégalais dañ may bégee dañ may suivre li ñu cërle woon ci waxtu mel na ni jot na dañ lay bàyyi nga tàggoo mais damay bëgg tamit nga waxaale ci say dernier mot tey Covid bi donte moo gàllankoor lamb lan nga ciy sàkku ndax maa ngi dégg sa mbokki mbëri Boy Niang def na ko bii pa Balla Gaye mu ngi koy waaj nan ngeen war a mën a defee sensibilisation ba bëre ak Covid bi waaw ni ñu mën a defee sensibilisation rek muy maanaam comme fu ñu war a dajee suba samedi bis xam nga foofu la ñu war a daje ñu waxtaanee ko war a jàkkaarloog ministre bi xam nga mu war ñu teg si code mu wax ñu maanaam ñun nan la ñuy bëree waaw ñun loolu lañ soxla ñun soxla wuñ ay nañ xaar de dañoo war a bëre dafa jot waaw affaire dafa mais bu xel day fattu am na benn amateuru lamb wala supporter wala kuy defar lamb ku tëdd feebar ay at muy Djiby Ama di doomu Pikine ñu ne décembre bi bu jàllee pour ñu amalaat ko rendez-vous mun na def 3 ans en tant que mbër nan ngeen ci war a doxee ba yàlla dogal balaa décembre bii di jeex mu mën a faju ji ndax ku lamb soxla la ndax ci lamb la ko gàllankoor dalee lañ wax waaw gis nañ nag international capitaine équipe nationale def ci waaw ba ñu ne raw na ci ñëpp yéen mbëri lan lañ ciy xaar ci lu motal loolu balaa décembre a jeex waaw liñ ciy xaar rek muy mbër yu am combat yëpp xam nga seen reliquat ne ñëpp nañ gore sunu reliquat garaawul nañ ko jël dajale ko yóbbul ko man sama reliquat boog man liñ ma fay sama combat sama reliquat Pape Sarr mu ngi may dégg waa Pikine ñu ngi may dégg wallaahi sama reliquat soxla ma si dara Pape Sarr suñ bëree ba pare wala yow amagoo date décembre bi bu jeexee 3 ans lay xaaraat pour am rendez-vous nga naan seet yow combat bu ñu jàppagul. mais loolu dañ ciy woo ku ci mel ni xam nga autorités yi nekk Géejawaay ku ci mel ni sunu xam nga di ci woote Marème Faye Sall moom si social yooyu lay dox. xam nga Marème Faye Sall ñu ngi ko siy woo na taxawu Djiby Ama moom. xam nga nekkoon koo xam te ne ndeysaan man su may gis ay image am ak image tey damay sama rongoñ day wadd. parce que Alxuraan tax nu mu daan doolelee mbëru Pikine di jàppale mbër yi. xam nga ay Ama Balde ku ko xam-xam diggante moom Ama Balde. te Ama Balde rek gis nañ boobu léegi nii xam nga gis nañ coono yu mu siy daj xam nga ak mbëru Pikine yi gis nañ Pape Sarr tamit affaire yu kii yu mu siy daj xam nga maa ngi gis rek fan yi benn image Boy Niang demoon na fa xam nga kon ñooñu maanaam ñu ngi leen nañ leen gestu xam nga maa ngi ciy woo bépp autorité nañ jug jàppale suñu kii boobu nag man père Boy Bambara daa tëdd feebar Mbaye Gueye dafa tëdd feebar pourquoi war ñu mën a jóg lan la ñuy xaar nañ jóg taxawul ñu suñu malade yooyu noonu nga xam te ne moo la sam waaye xam nga ñoom dañu seen loxo maanaam dañ doon def ci làmb kon na làmb jóg ñu taxawu leen waaw ñu taxawu leen bu baax waa looy tàggatoo waaw lu may tàggatoo rek muy maanaam di sant waa Cité Gàddaay fi ñu ñëw nii di sant tamit waa Géejawaay waa Gunaas xam nga di bëggee ñëpp waaw di bëggee tamit waaw fi ñu ñëw nii xam nga gars yi nekk fii ñoom galas xam nga moom sama koñ la dëkk moom ñoom ñoo gérer sama supporteru koñ yi waaw tey dañoo ñëwoon fii pour defee fii émission bi ndax Cité Gàddaay su ma jógee waa Cité Gàddaay dañuy jóg te parce que man fii laa logé tout près xam nga ma ñëw fi ne ba mu fi dëkkee yàggul nag mais ñu ñëw bëggal ma seen bopp xam nga yàgg maa suivre nag xam nga kon maa ngi bëggee waa Cité Gàddaay bu baax a baax a baax ci comédie gi pas lamb ji bu Cité loolu lay tàggatoo nee na mu ngi bëggee waa Cité Gàddaay comme ni mu ko waxee waaye Galaye Talibé Bamba du jóg ci bëggee El Hadj Maam Ali Thiam ñi nga xamante ne ñooy ànd bokk liggéey bi di wax ni nag ñoo ngi jóg pour mbër yëpp mais Djiby Ama ñu ngi leen koy ñaan ci mbaaxu yàlla mooy ñu xam ni décembre bi lañ wax ci rendez-vous am pour mu jëm 3 ans tëraay bi yàgg na metti na jeexal nañu waaye du tee dañuy tàllaat loxo yi te man dama naan képp kuy takk ngemb rek na la Djiby Ama jaral nga yëkkati 100 francs wala 200 ndax dompat ci sot la bokk te defe naa ne buñ jógee nañ gestuwaat Djiby Ama ngir tawatam gi yàlla teggil ko ndax kat balaa décembre a jeex tey la 25 li des bareetul kon ngalla maa ngi ñaan képp ku ci mën fu sama kàddu yem ak fu sama doole yem ñu ñaan ànd jàppale Djiby Ama
waaye nag du ma def lu dul gërëm Pape Mama Fall le grand douanier ñu ngi koy woo ci loolu Moustapha Niang doomi Sénégal bi ne Gabon ñu ngi lay woo ci loolu. ak moo gét waaw Bou Siteu nee na moo gét ñu ngi lay woo ci loolu kon doomi Sénégal ñu taxaw étranger yi nekk fële na la si kii bi États-Unis d'Amérique. ok ñu ngi leen di jàppale di leen ñu ngi lay woo yow ci waxu Bou Siteu ñu ngi woo ñëpp di bëggee ñëpp di wax ni daabu Pape Mama Fall sama xarit ñu ngi leen di siyaar hélas nag du ma tëj te gërëm ma madame Mbaye yaayu Papa Dame yàlla na fi yàgg te wér maam Ali nan dem ba beneen yoon ci beneen champion incha allahu rabbi